sama gars ñu fàttali ko tuuti kaw Barthélémy Dias quoi ndeysaan maa sama papa dañu daan werante ba ku nekk wax quoi ma ne ko père Barthélémy bu muy rey Ndiaga Diouf gis nga fi du légitime défense parce que sa vie n'était plus menacée gars yi ils sont à 600 mètres te am na ku koy ba wax ma ne ko père su fekkoon Barthélémy day tirer mu am tir yu répondre maanaam bu tiiree gars yi tiiree kooku nekk ci ginnaawam day daw laaxatu di ko ba wax mais moom mi ngi tiiree am ñu taxaw si ginnaawam ça veut dire que maanaam tey ji amul kuy répondre fële moom rek a doon tiiree donc il pouvait faire des tirs de sommation donc yaa rey Ndiaga Diouf sa xol a bon tu vois moom gars yi nekkoon fii di la kii man ba jusqu'à preuve du contraire moo leen def sommation fekkoon ñooñu ay nervi lañ nag nervi baaxul du ma encouragé affaire nervi mais mënoon la jël rek tiiree ci kaw mais muy tiiree waa ji si nekk si ginnaawam di ko ba max su fekkoon dafa tiiree gars yi tiiree kenn si ginnaawam ña fa nekkoon dañuy laaxatu donc yaa rey Ndiaga Diouf ay ñu jàmm nekk di sonal nit ñi naan ay xaw ma la nag lan mairie de Dakar moom mairie de Dakar bi ko jël comme maanaam tey jii Paris Saint-Germain ak Champions League moom dafa ne mairie de Dakar mooy rêve bi gën a ngand quoi Judas sale traite